waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf mbokk mi dafay laaj nag bis yi comme ni ñu naan bis sangam kenn du ko fóot ak bis sangam kenn du ko sangu bis sangam kenn du ko tukki waaw yooyu day rahmatullahi alayhi wa radiya anhu lam ci waxoon rek muy sëriñ Saay bu ba mu kenn ci téeréem waxoon ne du terek tere gi nag du terek arabal du terek ci biir terek moytandiku la moytandiku nag jullit bu ne sañ na ko bal waajib la sax sax waajib la ci ab jullit lu mu séntu lor mbaa lu mu ragal lor wala lu mu gis mu lor moroom jaamam sax waajib la ci moom mu moytu ko loolu jamono ci ginnaaw defoon na ci benn bataaxal dama ko gisatul ñu wax insa waxoon na ne innal mu'mina laa yuldaxu min juhrin marratayni ab jullit ji it du ko fett ci pax ñaari yoon maanaam jullit bu duggee ci dara day jàll ko néew boo léegi sañ na koo teggi loola doonte am na ko taxoon a wax muy xisab abu hazza waaye may sa koo dugal foofu ci ne daal nit ki ci misaal tey sañ ngaa lekk ak lekk sangam mu def la lu neexut boo léegi nga bañ a lekk ngir moytu loola donte amoo yàqin ci ne boo ko lekkee loolu dala waaye nga moytu ngir noonu kon yooyu liñ cay bañ rek mooy nit ki jiiñ ko mbirum diine moom bala ca jaama saxal dara da nga war a andi dalil bala nga ne kenn du tukki samedi te bu ko teg ci mbiru diine da nga wut dalil xadis wala aaya bu teg ci ne loolu dañ koy tere wala qiyaas wala ijmaa'ul ulama wala yu mel noonu addi lay ñu war a sukkandiku yu bari la li waral ma waxee noonu nag ñoom te day am da ngay dégg nit ñu bari naan la li nga bëgg a saxal bu ndu aaya wala xadis saxut déedéet du alxuraan ak xadis képp ñooy adilla al adilla yu yaatu la al adillatul muttafaq alayha mooy al kitab wa sunna wal ijma wal qiyaas alquran ak sunna ak ijma ak qiyaas waaye am na adilla al muxtalaf fiha yu bëree bëri la moom wala al muxtalaf alayha yu bëree bëri la am na istihsaan ak xamul ahmad nag yeneen ak yeneen loolu kon njuumte la lool li war dama ca baxal ku ne xam naa ko de njuumte la lool nit ne la li ngay wax boo mënta ni teg ci aaya wala xadis rek du noonu déedéet loolu du loolu ñàkk xam la nit ki boo xamee diine te xam nit ñi istinbaati ahkaam yi xam adillatul ahkaam yi fu ñu koy jëlee dana xam ne du alxuraan ak sunna képp mooy tekkale déedéet waaye nag nit lépp looy saxal ci wàllu diine ne lu war la mbaa luñ tere la war nga ko wutal firnde lu wér ci wàllu diine neel alxuraan nee na wala sunna nee na wala benn ci addila yooyu mooy junju bu dee yii nag ki koy tere da ko te ci li ñuy wax comme kii li ñuy wax al axdu bil xadar rek alxuraan xudu xisrakum al axdu bil xadar mooy moytandiku wala suñu bi loolu juñu raxma daal du naan du terek araamal du terek ci biir terek moytandiku la terek moytandiku kon nag lu ñuy moytu la rek waaye du wax ne araam da cay tegee wala ñu naan daga nag yu mel noonu bu doon loolu faaw ñu soxla ci am ay adilla wallahu taala ahlam bis sawaab